Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produits wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil وسلم سرمدا على الله قد رضا بليلة قد ولد فيها المدم المعزم ليلة مولد النبي ليلة محور عيبي ليلة وتحبي ودرس تعزم بها نجات والفلاح مع سرور ونجاة بها ربا وسلام مع اندفاع نغم. بسم الله الرحمن الرحيم عونك يا معين وبك نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi fi teew bu ngeen déggee suñu kàddu fii ci Difoncé kër Cheikh Mouhamadinil Moustapha bokk ci pàcc Serigne Touba yi di kër titre foncier bi Serigne Touba njëkk a am ci Ndakaaru mu jur kër Serigne Touba yëpp ñu fiy woote appel war a yëgle màggalug Thiéyène di première moom it titre foncier bi Serigne Touba njëkk a am ci dëkk muy lu am solo loo xam ne image bi rek da koy tegtale. fàttali rek ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba Xaadima Rasul ci ndigalul Serigne Cheikh Madina mi xalifa Daaru Xudus ak Serigne Moustapha mi suñu kilifa ci lii ñu nekk ñuy ci ndigal yooyu la ñuy soññee di woote bis bu ñu dëgg muy màggalu Thiéyène Djolof war a tombeeg le 13 décembre war a tombeeg gaawu ci loolu la ñuy soññante nag danañ jox suñu kàddu Seydina Aliou Badara Sène mi vice président mu wax ci kàddu jëwrin ci soññi mbokk yi mbooleem fu mën a nekk ñu waajal bis boobu nga xam ne amul lu dul moom soññee ko ci ndigalu Serigne Cheikh Madina. buñ ca jugee def na jox suñ communication Mouhamadou Mamoun Dieng moom it mu soññee ci wàllu communication li ñu séq ak yam ca wàlla reer yëpp. bu sa jugee danañ jox sëñ Modou Niang moom it organisation mu soññee ca moom it lam ca war a soññee. buñ ca jugee danañ jox sëñ Khadim Gueye mu waxal ñu nag historique ci Thiéyène ak Serigne Cheikh Madina. historique bu am solo sëñ Xaadim dana ko leeral bu sax sëñ Xaadim jógee sëñ Bay Saw la ñuy jox mu defal ñu moom it historique gi sëriñ Mbàkke Madina ak Thiéyène ñu xam ne loolu lépp ay étape la waaye dana gën a leer ci waxtaan wi buñ ci àggee buñ ca jógee dañu jox sëñ Fallou Sarr mu wax ci turu Ablaye Dieng yi nga xam ne ñooy suñu rakk yi nga xam ne ñoo nekk ci 30 bi ñoom it ñu woote appel bi ndax ndigal la rek du jógee sëriñ bi ñu bokk ko war cee ànd muy fàttali Thiéyène. Thiéyène nag benn dëkk la boo xam ne ci dëkki Serigne Touba yi la nga xam ne damay wax toujours ne mooy dëkk bi témoin esego Touba bi ci Serigne bi ndax Serigne bi buñ ne Thiéyène mooy 3e étape. première étape Gabon la 2e étape Gànnaar la 3e étape ba mooy Thiéyène. Thiéyène na ku fay dem nooy def boo ñëwee Touba ak Daara moom 70 kilomètres la yoon bu baax la am lool nga jugee Daara dem Bulal 30 kilomètres la nga jugee Bulal à Thiéyène 18 kilomètres la loolu leer na ci mbokk yi war a ñëw Thiéyène ñëpp. boo dee da ngaa jugee Dakar war a dem Louga moom itam da ngay def Louga
def caameen def bulal def céyeen kon noonu la demee rek bu ko defee ñu sensibiliser mbokk yëpp sëfoor yeeg yëpp rek ñu def ndànk ci ndigal sëriñ bi ndax def ndànk rek incha allahu rabbi appel bi. salaamaaleykum mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare di jiital si nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général de Mouride di teg sëriñ wasila sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne mooy jëmmi Cheikh Moustapha tey si kaw suuf ñu ngi yëkkati kàddu yoo xam ne nii ñu ngi koy yëkkati si jëwriñu islaahu daayira ahlu tarbiya muy sëriñ Jili bi tey nga xam ne waroon teew fii ñu teew woote bi nag boo leen gisee nañ ngi si wàccaayu màggal ci yéen ñu ngi si woo képp koo xam ni yàlla def nga mos a takk laxasaay si kër sëriñ Mbacke Madina ñu ngi si woo ñëpp di soñ ñëpp di si woo képp koo xam ne tamit yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah ñu ngi lay woo si bis ba bis bi nag ñu ngi ko amalee gaaw le 13 décembre fële si Thiène Jolof ñu ngi si soñ ñëpp di si woo ñëpp di woo képp koo xam ne ni ab seex nga si kër sëriñ bi ak noo fa mën a seexoo ñu ngi la ciy woo di ci woo képp koo xam ne tamit ab soppe nga wala ab xarit wala ab dëkkandoo ñu ngi la ciy woo di si woo képp koo xam ne tamit yàlla def na nga nekk bitim réew te jaaroon ci islaahu daayira ahlu tarbiya wala nga jaar si kër sëriñ Mbacke Madina foofu mën a lax saaw rek ñu ngi la ciy woo yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci turu islaahu daarayni ahlu tarbiya kër sëñ Mbacke Madina kër sëñ Cheikh Bomale ak njabootu sëñ Mbacke Madina gépp ñun ñoo yore wàllum communication ci daara ji sunu kàddu nag ñoo ngi koy yëkkati ci ndigalu jëwriñ yi di ko jëmale ci liggéey bi ñuy soññi mboolem koo xamante ni bii njabootu sëñ Mbacke Madina nga di ko dara ci sëñ Cheikh Mbacke Madina bi nga xam ne mooy bunt bi ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtala képp ku di ab donga te yàlla dogaloon ñu jébbal la ci njaboot googu kenn ñu ngi lay woo ci bis bii nga xam ne le 13 décembre la fële ci Thiène Jolof dañoo bëgg lu waay man ci sa wërsëg lu waay man ci sa kattan wala sa doole wala lu mën a doon luy jagal bis nga ñëw ànd koog ñun jàppale ñu ci loola ñu ànd liggéey bi ñun ñëpp ñu bokk jariñu di ñaanal Serigne Cheikh mu yàgg fi te wér Serigne Cheikh kat tey jii moo fi teewee Cheikh Moustapha Karim moo fi nekkali sëñ Mbacke Madina bunti kër Daaru Xudoos yëpp moo leen yilif ba ci kër sëñ Baara kon bu wootee bis bii képp koo xamante ne bi dégg nga kaddu gi te ñu wala ci rek war ngaa mën a wuy si comme ni ko mbokk yi waxee ñu ngi fay woote ab yar ak i teggin akuk taalibe ànd liggéey ñun ñëpp ñu bokk jariñu ndax loolu mooy yoonu sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf loolu mooy samay kaddu. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki daara ji ñu ngi nuyoo bu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di yëkkati suñu kàddu ci ndigalul jëwrin président organisateur di tàmbalee soññee bi ci ñi nga xam ne si ni ñoom ñoo yor wàllum waañ mi ñu soññ seen mbooloo bu baax a baax ci liggéey bi bu ko defee di ci soññ bu baax a baax ku mel ne Serigne Ndiaw Sarr moom mi nga xam ne si ni moo ànd ak xale yi ci waañu Serigne Cheikh Mbacke Madina ñu ngi koy soññ ci liggéey bi bu baax a baax di soññet Serigne Cheikh Ndiaye Aname mi nga xam ne si ni moom moo jiite café gi ci liggéey bi nga xam ne si ni moom la ñuy liggéey ñu ngi koy soññ moom tamit mu soññ mbooloom bu baax a baax ci liggéey bi waaye di soññ bu baax a baax it Serigne Morlo ñoom ñi nga xam ñoo ànd ak waa culture ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ci liggéey bi bu ko defee noonu la ñuy soññee bu baax a baax Serigne Cheikh Gueye Madina mi nga xam ne si ni moom moo amee wàllum baas ak mbooleem ñi ci àndal ñëpp ñu ngi leen ciy soññ bu baax a baax ci ñu góorgóorlu bu baax ci bis bi bu ko defee di soññ bu baax a baax Serigne Ibrahima Samb moom mi nga xam ne si ni moom moo yor wàllum sécurité bi ci liggéey bi ñu ngi ko ci soññ moom tamit bu baax di soññ bu baax it Serigne Modou Niang mi nga xam ne si ni moom moo jiite waañu ahlu tarbiya ak mbooleem ñi ci àndal ñëpp ñu ngi leen ci soññ bu baax di soññ mbooleem koo xam ne si ni ab xitmakat nga ab liggéeykat nga ci biir daara ji di leen ci bàyyiloo xel bu baax di wax ne départ bi comme niñ ko waxee rek alxames lay doon ci suba gi bu ñu xëyee incha allahu rabbi na fa ñëpp daje ci kër sëriñ bi ci kàttanu yàlla ku mbaaxam ñu àndandoo dem bu ndemeet liggéey bi na ci mbooleem koo xamante ni yàlla dogal la ngay takk laxasaay bul toog bul gis sa morom taxaw bul gis sa morom def leen na ngeen àndandoo ci liggéey bi yéen ñëpp jàpp ci ngir jëmmi yàlla ak sëriñ bi rek te yàlla rek tax kon ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw foofu waaye nekk fu nekk na nga xam ne loolu mooy sab soññee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñu ngi woo ñëpp di jaajëfal ñëpp te ñaanal ñëpp jàmm ñu dem ci ak bismillahi rahmaani rahim waaye ñëw ak alhamdulilahi rabbil alamin suñu borom defal ñu ci ndam lam ñu ci daan defal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax di leen wax ne bis bi moom incha allah 13 décembre la incha allah 13 décembre 2024 incha allah 13 décembre 2024 ñu ngi koy fas yéene amal fii ci Thiène Jolof
di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ sëñ Cheikh Mbacke Madina di ko ñaan suñu borom may ko gudd fan ak wér yéene bi nga xam ne am na ko ci liggéeyal maam mu mottali ko te ànd ko ñun ñu ngi ziar baax jëwriñ yi nga xam ñoo jiite liggéey bi yëpp ñu fas yéene jël kàddu ci turu jëwriñ Abdoulaye Dieye mi nga xam ne moo jiite daayira ndonge sëriñ Cheikh Mbacke Madina yi nekk ci 30 bi kàddu yi nag jëm ci wàllum soññee rek ci bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy màggalu Thiène Djolo bi comme ni ko ñi fi jaar waxee rek ku ne xam ne Thiène dayo bi nga xam ne am na ko ci yoonu murid rawatina nag Daaru Xuddoos kon ñuy soññ rek képp koo xam ne yaa ngi dégg suñ kàddu ci bis bi ñu waajal ko bu baax ci côté yëpp surtout ci côté bi nga xam ne moom lañu féetale muy addiya ji ñu ngi ci soññ ñëpp képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu te matalagoo sa addiya ñu ngi lay soññ góor ak jigéen ñu bàyyi ko xel baax te xam ne bis bi ñëw na ba pare di soññ tamit waa section yëpp rek section diaspora bi nga xam ne sëñ Abdou Karim Gueye moo ko jiite ak section Ngumba bi sëñ Mbacke Dieng nekk fa ak waa Touba Madina yi Kayal ak waa Bawol ak ñëpp rek section Touba suñu Cheikh Mbaye jiite ko ñu koy soññ bu baax mu soññ membre yëpp rek ñu waajal màggal gi bu baax ci côté yëpp di soññ tamit fi nga xam ne fi lañ féete muy section Dakar bi sëñ Xaadim Sam nekk jëwriñ ji ñu koy soññ moom mu soññu gaa yëpp comme niñ ko waxee waajal bis bi bokk koog suñu mag yi nga xam ne ñooy ahlu tarbiya te lépp di benn ren ñu fas yéene àndandoo màggal gi ci anam bu mucc ayib bi nga xam ne moom la ko sëñ bi bëggee yàgg nañ ko def waaye ren dafa am lu si dolleeku ndax sëriñ bi mooy xalifa Daaru Xuddoos di xalifa Guy Mbind di xalifa sëriñ Mbacke Madina kon nag loolu ab soññee bu mat bu mag a mag lañ ci war a def te kenn waru ko def ku dul ñun ñoo xam ne ñooy dongaay sëriñ Cheikh Mbacke kon ñu ngi soñ ñëpp ci turu jëwriñ ñu waajal bis bu baax a baax. mbokk yi bi ngeen déggee kàddu yi soññ yu am solo yooyu jëm ci bis bu màgg boobu di màggalu Thiène ngeen gis mbokk yi soññee fi soññ bu am solo boobu ci ndigalu sëriñ Cheikh Mbacke Madina ñu ndëkkee kàddu gi si Seydina Aliou Badara Sène mi vice président communication Mouhamadul Mamoun Dieng moom it wax na ci lu am solo organisation sëñ Modou Niang wax na ci lu am solo ñu fàttali leen rek bis boobu ñu dëgmal muy Thiène wala tombeeg le 13 décembre ci ñu koy bàyyiloo xel mbokk yëpp rek ñu bàyyi ko xel ci wàccaayu njàngu alxuraan mi mbokk yaa ngi ci waaye bu ñu àggee ba ca bis ba nag bu ñu nee suba la ca ajjuma ja am nañ fa bisu way dawlu ndax dañoo àndoon suñu mbokk suñu nawle ñu jiitu ñu am nañ bis boo xam ne ñoom lañ ko jagleel mooy bu ñu nee suba la màggal ajjuma ja boo ko defee ñu ngi soññi ñëpp ñu ngi ko bokkal bu boobaa ñu jàng fa alxuraan ak xasida ni ki noonu bu ñu xëyee si suba gaat bisu programme bi tàmbali kasaa ni ki noonu la ñuy tàmbalee njàngum alxuraan lañ koy tàmbalee ànd ko suñu bokki 30 bi ci njàngum alxuraan ngoon nga nekk noonu alquran ak xasida daal dana fa feeñ bu baax a baax ndax loolu mooy ndigal sëriñ bi Jolof nag ku fay dem bu dee da ngaa jugee Touba yaa ngi jaar Daara ak Touba 72 kilomètres la nga jugee Daara def Bulal muy 30 kilomètres nga jugee Bulal def Thiène muy 18 kilomètres loolu mbokk yi naqari wut a dem Thiène damay wax ne soriwut dafa ruqe rek waaye soriwut ak par rapport ak ba fi sëñ bay nekk kon mu mel ni kon bisu boo xam ne bisu njariñ la boo xam ne loolu la sëñ bi yéene ñëpp moo tax mu bëgg ñëpp dem ca bu dee ki jugee ci wàllu Louga gi moom it noonu lay demee bu jugee Louga day def Thiamène bu defee Thiamène day def Bulal def Thiène Bulal ak Thiène 18 kilomètres la te ran la yàlla nañu si yàlla yóbbu ak jàmm wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu anda sabi li wal anis li xudafa iqal magis بخدمة الرئيس مكيس بالملعم يا خير شير خدمها ما شاء قلبي فمها حبلي يا كوني مولي بمنزل المفاحم بك سألت مالك كوني يا نور سالك وسنجسا بالنعسك بمن جالا والمبعم
وأن يأخذ للنبي في أبد بنخبه سلام المخرب بلندان والموضع سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke Borom Tuubaa. Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib couverture bu impact ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil